أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي نيو نيب دي بال نيب حق دي بال نيب حق نان ñu borom jéggal xamna comme niñ ko waxé won ci aduma ji wessu ci khatmin ubbion ñu fasiyene agalé ko ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci ya ak niko borom bi bañé ba jeppi walé sax ka nga xamné bi dafa yaw ñu waxon lim mëna andil nit ki fi ci aduna rawate na fele ci yowmal qiyam doy na ja rek borom bi na yaqka bi ñoy mbokki shaytané té shaytané dafa wéddi borom doli wat ci né bëgguma ko yaq ñu waxon na nak yaq mom yomuna teunk mën na nek ci jëfëndiku mën na nek ci tam ci ay xew xew manam ci na nek ci joxe mën na nek ci jëf mën na lek ci solo mën na lek ci mën na nek ci lek ak naan ak solo ñu wax sax ne ba yonnati bi sallallahu alaihi wasallam wax na ne nit ki bu wajale barab ngir bopam wajal barab ngir soxnam wajal barab ngir gan benen barab bu mu wajal shaytané la koy fétalé lol nak mën na doon ci ciol mën na doon ci lek mën na doon ci dekk mën na doon ci warway ñu waxon tay nak ne bu ñu ñëwé inshallah fi ñu gis ne fi la yaq gi ëpp ci jamono ji ba jéggi dayo dinañ ci andi dëng rek waye du doon sax lu ñu mëna pé moy xew xew yi xew xew yi mom mbokk yi ñu ñëpp gis nañ ni liñ ciy jëfëndiko yaq gi metti na bu yaman sax ci xew xew aduna yi nga xawa am tuuti sax ni mbirum aduna la shaytané mën na ca dugg waye day dem sax ba ci mbiri diiné yi ci xew xew diiné yi dañuy dem ba di ci jëfëndiko lo xamné da fay wuté ak la taxan muy jox tay nak ñu andi ci xamna du ci xaj sax wax deug yalla nak tombu bi yaatu bu mu yaatu la waye ñu tambalé ci lu jëm ci sey mbokk yi kenn ko ne xam nga ne sey dafa doon lu borom bi fonku fonku ko lol ngir ne moy sam askan moy sam ak nité tamit nak moy tax fami am ba tax na mu jox ko yitté ju reey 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 def ta tamit genn yombal go xamne bu fekkon ci la ndox jafé jafé yu bari du am nak nit ki day tollu ci fo xamne muy goor di jigen kenn ku ne da ngay yitté wo sa morom motali la ñaar ño xamne nak lañuy def kenn ku ne yitté wo nako wax deug yalla war na mëna yom waye ñu gis ne lako jofel doonu ci sharia waye lañ cey jëfëndiko te jëfëndiko ko lepp nak tay dugg ci buntu bi yaq fa muy jëk tambalé moy li xew ci jamono ji muy tuddé lu melni réception réception mo mbokki baatu tubaab sax la waye danaka rek moy dalal wala dalo da nako jël nak jéggané ko ci tubaab yi yéfer yi nga xamni ñoom xayna ñoom lool lañu xam ba sax far def ca ak
roy dak l'islam dafa limu waxe legi dafa fonku sey ba yunus bi sallallahu alaihi wasallam waxne bu len di dox ngoro de len ko neub waye bu deme ba soti sey ba mom na ngeen ko yene ba ñepp yek ko wax sax ne de len ko yegle donte sax da ngeen di dem ba ci penc ma ngeen feggum dënd waxul nak sabar feggum dënd manam yegle rek la ci djublu jamono yo lo am ci xéetu yegle gaay ku genn na lu xew mi ne digënté diw ak diw kat dagan na ngir ñu xamne fofa la fa yalla diglé mo fay dox kon da ko fonk l'islam nak nima ko waxé légui amna numuy défé budé mën nañ ko tuddé réception waye ci jakk ja lay doon wala ci barax ba ni mayé gis na né mbokk yi buñu démé ba digënté goor ak jigen dagan ci fan ko wara jaar ci kilifa ya ci cien nga ak ci charte yi mat ci kenn ku ne ba sharia ne digënté bi mom dagan na dafa am num ko bëgge ñun nak ñaare dañ koy xawa saf faral nan mas nañ ko wax fi yakarna fi ci barab la ca gën bu lay ñukoy def ci jakka ya mo ñu defé ko ci kër famiyam fami ku jigen kan wala benen barab bo xamne yaatuna bok ñu invité ci mbolo mu bare boba mën nañ ko tuddi réception ci diiné bu ko defé buñ mayé bu nopi lolé ñu nan imam bi khutba moy discours dañi bëgg ginaaw buñ ko yeglé ba ñepp xamné digënté bi dagan na walu goor ga ak walu jigen ga ak kërën ku bëgg féké ñu am barab bu yaatu bo xamné dañ fay dalal nit ñi buñu mayé ba nopi imam bi jël khutba bo ñuy wax moy day léral ñepp tok mu léral goor gi lam wara def léral jigen gi lam wara def wax way yuri fan wara jappé lolu budé bobu ci sharia man nañ ko tuddé réception nax rek moy dalal kenn ku né andi ay mbokam ñu bëgg sétan ci sétan si lepp dox ci diiné kenn ku né bu fa joggé jariñu waye ñun nak ñin koy défé moy dañuy bayyi mag ñi nekk ci jakka ja def lañuy def bu woté téléphone digënté bi dagan na ñeneen ñi tambali seeni ay jaxaan amana kay may ak kani may sax lan warona deglu tele imam ba don wax sen yon neku ci ñu def ko ci anam go xamne nak yaq ga da ci bari lol ak la ci yalla geureumul rewatana la ci yalla geureumul moy jigen kenn ku ne xamne ne bula haram lekkaliko mom wala laal ko wala jokante ak mom jokalante ak mom yenn jokalante yi dafa haram waye ñaari dikkar ci sax du ñew dañuy bayyi keneen ko teewal moy ñew danaka moy doon jëkkeer nga xamne la jëkkeer ji warna def ak jabar ja wala la waji warna def ak soxnam koko mo koy def lolu mom taxul sax ñu jog waye jëmmi reception bi mbokk yi bari waana ko def reception ba nopi xew teggu wala agale sey ba teggu te lam ci def lepp nak day dugg ci buntu yaq te mbokk yi fa am lo xamne bu jito ci ab sey barke mon na ca baña am yunus sallallahu alaihi wasallam da wax ne de len yombal sey yi nak sey bi gëna yomb ci la barke ëpp waye sey bo xamne fa mu tambalé la jono ya tambalé ak yaq ga ba ca xew ya fofu mon na ca bañu seenu barke am na ko mësa netti ne kilifa gu mak doon khalifa ab serigne touba radiyallahu anhu masna wax ne kuni tak wayjuram ji def xéti foyo mu juddu ñu def xéti foyo neena nit ñaari nopu lu am ñaari nopam yépp fess nañu ak ay tiaxaan koko barki mën tuta am doom ja muy lu doy war rawati nak buñ ci bolé yaq ko xamné danaka légui li ñi def ci ak tak mom la nit daan def lépp ba soxna ci ak ci kër ga té lépp day nekk ci kassara lolou mbokk yi yakal yakarna nak koy senu mbir wala di dugg ab sey ngi di ci senu barke tambale ko ak moy yalla
tambalé ko lo xamné yalla bëgg ko lolo man na am la nga ci siwnu ci barké borom bi man nako ca baña def kon lolu ñu tudde xéetu réception mom ci yaqala dugg fan ko warna def wax na ko légui fan yi maye la warna doon ñepp tew imam léral wala ñu wo borom xam xam bu mag ñi tak kan yi tak ak kay takke ak mbokk ya mu léral leen lan moy sey war leen delo leen ci yalla waye nak ñu koy defé ci lepp nga xamné bagage ya nan koy defé dañ cey roy tuba ba wuñu awra ya ak lañ cey def ci finance lepp day dugg ci buntu bi yaq té kon nan xamné kat barab yoyo ak ñakoy def yépp suñ borom jëppina leen yalla mo wax né bëggul kuy ku yaq waye bu ñu wadé tamit sax ba ca waru gar nak l'islam bañu ko waye bu féké lañuy joxé dafa jëm ci soxna sa ni tak lool l'islam amul ko fum koy yemalé waye nak bu gëna wayef am ci ngir barké am ci waye du néla nak jundi ngay joxé wala ñaari jundi soxna sa mu dem bu féké lañuy laaj da jëm ci soxna sa waaw waye fi nak ñin ko xamé waru gar yi ni laaj fofu sax la yaq gëna dugg ndax ay guré lay doon koy sédélé par ñaari doom ay pis lay doon ñu naan bi bajjan ba ko mom ay waru gar bi nijaay ja bi magja magale nijaay le bajjan bay lu ne di ngi ko deg lepp tassare ko ay junne junne junni yo xamne dépense at la warna doon wala waja bu ñewal man na ca yo soxnam mom la ni passer passeré ci lo xamne lepp aduna lay doon boba yaq day dugg te haram tamit dugg na ca te borom bi jeppina ko waye la ci gëna doy war ci waru gar yoy ñu sédélé riba da ca dugulé suñ mbokk soxna yi kenn ku ne xamna né sédélé buru bi jublu ñu ca rek siwal jublu ñu ca siwal wala jublu ca terang waye dafa am luñ ca jublu kula sét di ñaari doomi buru wala ñett amna lum lo wax moy bu gis ba ñewul fay mako waye nam mako fay xaaliss nang mako fay ñaari témèr wala nang mako fay ñent témèr da ngay dégg ñu né diiw kat sédan na ma ko la jox ñaari roo bi gura nak isiru ci yow ñaari témèr loolu moy riba kon ni ni jëflanté ci walu sédalé bi yaq duguna ca waye lu borom bi gëremut duguna ca fekk dañ ko def nak ñi taranga rek nak ñu né baxna waye kenn ku ne xamné la tax ñukoy def moy da naka leblé la té lan la lebalan do ko fay waye da nga dañuy seenu nga fay sulu ko op lolou nak riba moy lo xamne rek dang ko lek ci alal té dagam kon lolou mbokk yi nañ koy bayyi xel bu baakha baakha baax ci rawata na sun mbokk soxna yi yaq dugunu ca ndax lañuy jël ci bagage diko passer passeré waye tamit lu lewu dugunu ca moy la nga xamne bi da nga koy jox sa morom tijey seenu leneen mu fay lako ci lopp te bu ñewut kët koko degg ko ko sedd ñaari doomi guro wala mu jox ko pis bis ba bu amé nu mu ñewé wala ñewut dina ko degg kon moy wone kon teranga am fofu waye leblanté boba leblanté bu haram lay doon lool day dugg mbokk yi ba ci ndawtali day dugg ba ci ndawtali ndawtal bu jëk mangi ni ko daan defé li ni new newi at fatlikou nanu mag ñi daan yenu ay boole dugub ku amaaw xew ñu ñew di la ko dimbalé ngir japp ci xew wax ndawtal lolo taxan mu jog waji amno xew nga bank sa ñaari témèr sa ñent sa jundi ñew dimbalé ko ngir yalla légui nak lolo amatu leblanté ba mo waxan légui ci sédélé ba ci ndawtali la gëna raw ndawtali la gëna rawati ndawtal bo xamné amna nuñ ko mëna défé nak mu dagan sharia nang ko moy bu féké leblanté la té am nga xew mo ñew lebal la ñaari témèr xeyna dimbali wu ma la way dama la ko lebal sharia day bëgg bu xew wa bu ma amaté xew nga ñew fay ma ñaari témèr ya waye nak ñaari témèr yoy la ñew digënté leblanté ak fay bu amaté mu ñew lebalat la nga amaat ma amaat nga ñew fay ma waye bu wéso rek lebal na la ñaari témèr ma xew la nga ñew lebal nga fay ma ñett wala ñent boba day dugat ci riba ci lolu mbokk yi nan leen ko bayyi xel
kon li borom waxal ne zahara al fasad fil barri wal bahri ma kasabat aydin nas mo amat ndegata ñak barke yi ak digënté yi yam ak fami yu bare bare am problème ndegata ñun ndek ni ni lalé suñu sey da ko dambalé ci tak ga ba ca jëflanté ya ba ca bis ba ndegata ñak ga dagan ak andagu ci borom bi andu man na am ne mo andi ay jafé jafé yu bare bare xamna mbokk yi tay wax bu dafa gatt motax ñu yemandi fofu ñu ngi jigg lu bax ci gatt gi way inshallah dess na yeneen ak yeneen yo xamne ba ci ngenti ba ci dejj yi inshallah yaq yi ci am yeb ak yi nga xamne borom bi sopp ko inshallah dinañ ci ñew ci bi lu ñew bu fi yalla baye jamm ñaan borom bi defal nu degg top ñu jéggul ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.